cay murit bu ma jox boppam nu nga wommatu nu ngu maa déglu da nga texe ndax maa lay xuusal ci yoonu yàlla ak yoonu ngërëm adduna këpp ci kawam bari xam-xam ñëw fi moom bari melo ñëw ci moom réyub judd ñëw ci moom mu boole ngor ga gis nga Sëñ Tuubaa ngoram jëmmam jomam ak doxiinam da koo delloowaat ci biir mag ñi def ko ci ñoom ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa ku mën a doon boo ñëwee booy dellu am nga lu kawe li Cheikh Abdou Karim Touré naan képp koo xam ne bàyyi ko ni ci dëkkam bàyyi bokkam ñëw ci Sëñ Tuubaa nee na buy delluwaat yóbbu ngëneel ak texe doo dégg menn kenn ku ne la ba Sëñ Tuubaa di weranteeg mag sàngam wala ba mag sàngam di wax ak Sëñ Tuubaa mës ta am kenn du ne la it diw jommal na sëñ bi ci xam-xam loo bari bari xam-xam loo rëy rëyu dayoo loo rëy rëy mbir boo ñëwee Sëñ Tuubaa jommal la loo bari bari xam-xam ñi gën a rëy xam-xam la Sëñ Tuubaa gën a jaaxal ñi gën a rëy xam-xam moom la gën a tëj seeni bopp bokkam yooyu nag jàmboor yooyu nag borom kàngam yooyu borom xam-xam yu rëy ya ku ne ñëw bu ñëwee xam nga ñi naan ko yaa rawdatal xutaba yaa xutbatal ulama xutbu yi yaay seen jiit borom xam-xam yaay leen jiite mag mu mës a ñëw ci Serigne Touba it lan ngay sàkku ci ngërëmul yàlla sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Jëmmooy ba mu ñëwee ci Serigne Touba loolu la andi Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Jëmmooy du génn fukk yu njëkk yi maanaam 10 premiers ci ñi jaayante Serigne Touba ci la sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Jëmmooy bokk waaye déggal la mu wax sëñ Touba minni salaamun ka yaquutin awi durari bal faaxa durran wa yaquut wa kal xamar ila lasi saara abdallah xaadimahu cheikhi malaasi qiyaasi man qada watani hada siyaratuna ya rawdat alxutaba ya qurwat alulama ya malja albachar ya malja albachar mooy yaay wéeruwaayi nit ñi ba mu koy tagg ba ca biir dana ko nafaata jiileka dunyaahum wa axiratan jaddata diinan bila sayfin wala zumar yow Serigne Touba jëriñ nga saw xeet jëriñ nga sa nation waaye yow Ahmadou Bamba adduna ak àllaaxira nga leen jëriñ nag waaye bocci woo jësi ta kob xare bila sayfin wala zumar nafaata jiileka dunyaahum wa axira aller retour lay boole Sëñ Touba defarul tay ba ëllëg préparé wul fële ba fii tay ak ëllëg la wax ndax yàllaa ko may tay may ko ëllëg waaye bila sayfin wala zumar nag mooy xare bi mu takk li xare bi rëy rëy li xare bi metti metti kenn mës a dégg ñu ne maanaam wëral ci archive yi demal ci bagage yi Sëñ Tuubaa yi demal ci réew mu la neex demal Nantes demal Bordeaux demal Beyti demal Njaaréem doo dégg ñu ne paakab Sëñ Tuubaa baa ngi jeesi ji la Sëñ Tuubaa yoroon doo ko dégg xeejub Sëñ Tuubaa baa ngi amut fitt gi la Sëñ Tuubaa yoroon amut maqdum gi la Sëñ Tuubaa yoroon amut da lu mu wax wa bi jaddi sabil bi laa idan aw allami yoon mi danaa ko xal ba mu leer warug dégg la dara du yëngu te kenn du loru maam yi kenn déewut maam yi kenn demut déggoo ñu ne xur sàngam ba fa Sëñ Tuubaa dajeeg nasaraan ba maam yi diw dañ koo jam amut xali maag daa képp la yor xaribu la daa jundi la ida wa silaahuhu midaadulu aqlaamun turaysi bi shukri loolu doy na ci Sëñ Tuubaa mu morom koo xam ne say bagage kenn du ci génne jeesi de su génne paaka amutug fit yat wii la Sëñ Tuubaa yoroon amut waaye yamini ala al a'daai sayfun muhannadun fa man lam yusalim nii yamuruhu doo xeet yi Sëñ Tuubaa ne ne sama nday joor bi ba ma cëppeelu ca biir noonu ya moo raw jeesi ji bocc ku ma jàmmalut da nga dee da nga am gàcc kon not gi muy not mindee fii du gànnaay gu muy jëfandikoo moom Cheikhul Khadim kon nafaxta jiileka dunyaahum wa axira jadatta diinan bila sayfin wala zumar yeesal nga diine noonu mu doon yeesale diine nag te bocciwul gobar bocciwul jaasi noonu la defare mag ñi te mosu ci gëdd kenn li sëñ ba jaxe naan Bamba damaa yar ba ma amub yar te teguma bu yar maa sant Bamba loolu mooy li wér mës ta gërbal kenn jikko ju rafet ji rekk la yor meloo ba noppi daraja yu rëy yi gën a màgg mu di ko tippi joxe te ñu ko toppoon dun ñu ndaw ñii na fi la téeméeri rakk ñoo daan topp Sëñ Tuubaa ñoo xam ne bu guddi jotee bu nit ñi nelaw mun ne temm taxaw kaamilub alxuraan bi la ñuy na fi la ñaari rakka ñoo ñaa doon raamal Sëriñ Tuubaa
borom cëri yàlla yoo xam ne mën nañoo atte jamono ci melawu rëy ak doxin wu sell. am na ci ñun daanan dégg déyaale malaaka yi daanan ko déggaale dégg yi ni déyaale ak suñu borom kooku am na cër rëy na maqaama. sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang bi ko sëñ bi ne Ahmadou kaay jébbalu dana ko man lu may dox di jébbalu ndax booy déyaale ak suñu borom maa ngi koy dégg maanaam bu malaaka yi déyaale ak suñu borom maa ngi koy dégg sëñ bi ne ko déggub déyaale am na solo waaye fekke jataay baa gën a wóor te jébbaloo koy maye. mu jaayante na ko jox naa la sama bopp sëñ bi ne ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la mu ne ko tas ma takkaat ma sëñ bi supprimé mémoire bépp bu taxawee di julli sax mënta jàng Fatiha juróom-ñaari at yu mat sëkk sëñ bi tërbiye ko duyaat ko ba mu fees jàll moo tax mu daan wax ne ku dul Cheikh Ibra Fall kara yu bopp lañ nuroo maa ngi yow ngir fees gum fees ak daraja yu rëy yu am moom la Cheikh Ibrahima Diop naan ni'mal imaamu imaamul muslimina maa Ahmadou Fa Jama man fadluhu zahara te taalibam sëñ Touba la di surtout maam Maram ci biir wax ji yegg na ci ne bu du doon sëñ Touba kenn du la gën ci sëti maam Maram kooku na ko sëñ bi def ci melo ak na mu ko def ci dayo ak doxi lu rëy woo xam ne am diggante ma sëñ Touba. Cheikh Omar Diop bu Mbakke Cheikh Omar Diop njuga xëri la tuddoon njuga xëri Cheikh Darou Assane Ndiaye ko boole Cheikhul Khadim ndax bon sëñ njuga Omar bi mu jàngee ba noppi daa bëggoon a dem Arabie Saoudite sëñ Darou Assane Ndiaye na ko na seet sëñ Touba kere bi mu ñëwee sëñ Touba dane ko man de jàng naa ba jeexal ba doon mufti damaa bëggoon a dem ci ëllëgutib sëriñ daan na sëñ bi ku ma dimbale ëllëg laa bëgg bu la yàlla séddee nga sédd ma ci sëñ Touba ne ko ma laaj ko saa borom na wëlañ na allah akbar julli ñaar rakka na ko saa borom nangu na ko sëñ Touba da nga ma sa dégg ci loolu ma laaj saa borom ku dul sëñ Touba doo wax loolu ma laaj ko saa borom ma laaj ko saa borom te du yàggit danaan wëlañ rek wala mun a ment dugg ci dégg bi génnaat na saa borom ne mu tudde ko Omar na ko sammaytukal yawma bi Omar afdalu min njuga xëri loolu ko sëñ Tuba wax maa la tuddee Omar Diop bi muy tagg sëñ Tuba ci amdan li man qad malaka riqaba di ko tagg di sëmbar ci sëñ bi simmi dàll yi sànni ko na ko Omar bu ma feeñal dàll yooyu moom raay naa ko sama tànk bi xaw ma lu mu poids yooyu bokk boobu dama man tànk bi metti moo sonal kaala ga muur dàll yi man mii lañ ko jox ma raay ci sama tànk bi doon metti kon loolu melo la tagg gi sëñ Tuba toog na bis bi yàgg mu ne ko Omar yow de dañ laa mbaa yàlla mu ne ko alhamdulilah mu ne ko bala nga koo xam ñuy jéggi siraat ëllëg bala ñoo xam ne yow Omar dañ laa mbaa yàlla ñuy jéggi siraat ëllëg ci aw doxiin woo xam ne suñ borom may na ko Sëriñ Tuba mu di ci wammat gaayam ya dinañ ca tàggat kenn ku nekk dayoo bu réy ba nga am ak cër yi Cheikh Omar xoola cëram demal ci Cheikh Abdoul Karim Touré xool cëram Cheikh Abdou Karim Touré daana wax ne li aju ci sëñ Tuubaa lépp matu moom ram loolu baat bi mujj wax mooy loolu sëñ Tuubaa mas na wax ne ko Omar Diop mas na ko wax Abdoul Karim man bu ma neexoon jël penkook saw li ci nekk lépp teg ci say loxo booyal la ci nag ba nga mel ne yaa ko moom waaye du ma ko def sama Cheikh yeeg mbokk Cheikh Omar daa sëñ Abdou Karim Touré na bërit sëñ bi ne ko Abdoul Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu ma wax mën naa ko man Ahmadou lu ma wax mën naa ko kooka moo doon wax ne fal tahmadullah ya ahlal qadimi ala kawnil qadimi qadimin Mustafa Sini loolu Cheikh Abdou Karim moo ko daan wax moo daan wax yow miy dellale sëñ Tuubaa nag ak sa sëriñ balaa bis penc ñëw teelal la wax sa sëriñ mi ñëw jébbalu kat fa qul li cheikhika fal yarus bi cheikhi sa qabla la sa masahirin daara sal jaati mag ñe daxoon a wax lépp lu leen neex egg na ci xasida goo xam day wax naan yow mi jàppe sëñ Tuubaa di ko dellale sa sëriñ comme jigéen sëñ Tuubaa képpay góor xoolal Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari boo jàngatoon yooyee rek yaa man yaruumu gii xool ko yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmada Bamba rumtal maxaala fa sallim li Ahmadou Bamba maxaal mooy lu jomb lu mënta ne li fi ne daal mooy jébbalu jël al awliya nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba wa hum ka misla uyunin wal bahru Ahmadou Bamba nee na wàllu yu yàlla yi ay biddiw la ñu jant bàyyi sëñ Tuubaa daa mel ne ay seyaan nañu mbambulaan géej ñu mooy Seexul Xadiim buñ jëlee seen xalima jëmee ca ci di tagg la in kaanat al qawmu al akaarimu anjuma fa sa cheikhu samsun xat aara al badra sana
bu gaa ñi góorgóorlu ba doon ni biddiw yaa di jant yow sëñ Tuubaa loolu lañ koy jóor mu tàggat koo ko defar ko ci meloom ak doxinam tàggat ko ci cëram may ko doxin wu rëy ci doxin digg xoolal Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu xaasal mafaaxira Issa Diène du karamin wa faasa bil xurbi wa ridwani wal xidam hibbul xadim wa misbaahu tariqatihi bihi istanaarat liman yamshi bila zulam Cheikh Ibrahima Diop nee na ki làmboo ngëneel yi ak sag yi ak tedd nga yi nee na mooy Cheikh Issa Diène nee na soppeb sëñ Tuubaa bay Cheikh Issa Diène nee na lamp ngëneel bi nga xam ne ku ca tegtaloo doo dox ci lëndëm mooy Cheikh Issa Diène sëñ Tuubaa seere na Cheikh Issa Diène ci góor yàlla lay bokk sëñ Tuubaa ko seere keroog bi muy gërëm sëñ Baara Diène dana ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la sa baay Issa Diène gërëm na la te ci góor yàlla yi la bokk Cheikh Abdou Karim Touré mii daana wax ne Cheikh Issa Diène de ku yéeme la ndax yowmal xiyaam de Cheikh Issa dana ramu taalibe murit julli yooyu nitam yëpp ak yu junne yi ba noppi desal juróom-ñaari àjjana moom Cheikh Issa Diène. jox leen ko addiyee maam Cheikh Issa Diène. xoola woowu meloom kàddam. jox leen ko addiyee maam Cheikh Issa Diène. sëñ Gana dimbali ma ngir jëm Serigne Touba damaa yaakaar lu dul maam Cheikh Issa Diène gëwuma ko dul maam Cheikh Issa Diène bugguma ko dul maam Cheikh Issa Diène ndax mooy sama buntu ci Serigne Touba dimbali ma ngir jëm Serigne Touba joxal ma ko addiyee maam Cheikh Issa Diène dimbali ma ngir jëm Serigne Touba joxal ma ko addiyee maam Cheikh Issa Diène Cheikh Issa rek laay mooyee mooy sama lépp mooy sama buntu Serigne Touba jox leen ma ko addiyee maam Cheikh Issa Diène barke Serigne Touba bu ma jox addiyee maam Cheikh Issa Diène su ëllëgee giñ naa ci Cheikh Issa Diène da nga bokk ci ñoo ñii ak foo mën a bokk da nga bokk ci ñoo ñii mu wax ñu ñoo leen ram Mor Kayre ba mu koy tagg dana ko xat xusta ilman wa gunman summa maarifatan yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jayu la ñoo ñu bëree xam-xam xoola way wi xab wi mu def ko arab xab wi mu def ko wolof te Cheikh Issa Diène la ciy tagg dana ko xat xusta ilman wa gunman summa maarifatan yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jay kon boo doon jàngat loolu da nga ca xamee dayoo ak ngëneel li yàlla jagleel Cheikhul Khadim te kat moo ko defar ku weddi lii demal lagan Cheikh Issa Diène Cheikh Issa Diène nañ mbër moo manu gan ganam la wuute na sa gan Bamba ko ñaag ci xërnu bi sëñ Tuubaa may na ko ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent ci benn jotaay dana ko sama borom may na ma ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent wala yu jëkk amu ko moo jamonoon te amu ko wu ñëw sama ginnaaw amu ko saalixoona yëpp ko xëy même Cheikh Issa na ko ëskey mu ne ko may naa la ko lettre baa ngi sama oto bi Cheikh Sidi Naar Diène ma ko jox kon loolu ay melo la ci aw doxiin ci diggante Cheikhul Khadim tabbil ci biir mag ñooñee ci jëf ju rëy sëñ Tuubaa nee na woon Cheikh Darou Assane Ndiaye la ko góor di jiitoo ci yàlla du doon lu muy jëf waaye coobare suñ borom lay doon xoola jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xoola loolu bu fekkoon ne loolu dong la sëñ Tuubaa bind doy na dana ko Cheikh Darou yàlla na la yàlla fay ci adduna ak àllaaxira ci daraja yi rasulullahi mi nga xam ne moo am ñaari seet yi tudd Xasan ak Useynu ba nga jot lépp looy xemmem ak lépp looy yóotu bëgg caa jot nga mën caa jot yàlla na la ko yàlla defal téeméeri rakkaa la sëñ Darou Assane Ndiaye daan na fi la mas naa jiite julli sëñ Tuubaa it kon yombut moom Cheikh Darou loolu di melo yu rëy yoo xam ne aw doxiin la te teewul sëñ Darou Assane Ndiaye lan la daan bind zuril habib alladi yaquudu zailahu ila tariqi najati walkaramati saaka albakiyu alladi albaari faddalahu ala kathirin mimman xaazu lmaziyati loolu la sëñ Darou wax nee na demal siyaare ji soppe ba waa ju baax ja ka nga xam ne gaa yi wut maqaama yàlla moo ko lamboo saa yoo ko siyaaree taggoog suufe ak doyee di moo la yóbbu ca maqaama yi gën a rëy te gën a tedd sëñ Tuubaa ko waxoon na ko Darul Assane feeg yaa ngi sax ci jàng ak jàngale alquran da nga dem ba lu njanaaw yi wax da nga ko dégg mu toog bis di jàpp ba yàgg Cheikh Darou daal di yëkkati kàddoom daan la ma sama sang ba waxoon ñëw na nee na moom feeg yaa ngi ci jàngale alquran da nga dem ba njanaaw luy naaw lu mu wax nga xam ko ñaari picc yi pitax yi dañoo taxaw mii na ko nañ wuti fun fanaan mii na ko buñ naree dem fenn nañ dem te garabu Darou Assane Ndiaye gee di jàngale alquran te kooko daa jaay léppam
jox Cheikhul Khadim xasida googu ma la wax ba sëñ Tuubaa di yeggal lu mu ko wax fala tazal fi tuqa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaxi al asyaanu wal fitan ay waay xoolal bi sang lu yàgg-yàgg la nga newoon ci baax ak jubbu ca jóg ba fekk ngay làbboog la ngay wut ak di ko sàkku boo demee ci biir ñooñam tàmbalee ko ci maam borom Cham bu dee bokkam maam borom Cham muy maam Mor Jaara mook sëñ bi bokk soxna Jaara ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali mu féete sëñ bi mag téeméeri rakk la daan na fi la sëñ Tuubaa nee na bi mu génnee àdduna 1921 sëñ Tuubaa nee na ameelut yàlla aq ameelut benn mbindeef bor moom sëñ maam borom Cham kere bi ko sëñ Mbàkke Buso di jullee te sëñ bee ko wax dane ginnaaw rasulullahi ba mu fi bàyyi ko ba léegi ku tedde ni borom Cham mii tëddul ci suuf ba ko sëñ Fallu di way dane li xabrin xat tawattanahu faqaar nee na bàmmeel bi sëñ maam borom Cham nekk day puukare woo yeneen bàmmeel naa leen maa ëmb ki gën muy borom Cham muy magi sëñ Tuubaa ba nopp jaay mbokk ga ak lépp jox boppam Cheikhul Khadim loolu ngay xamee yéemeeg sëriñ Tuubaa moo tax sëñ mu dem daana wax ne sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon waaye borom Cham mat la borom jamono ka ca toppaat di Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti juróom-ñett fukki at la dund yu manqué ñeenti weer ñaari yoon la ma sa tiim amee ndox fay na ko borom Daaru daan wax ne lu sëñ Tuubaa bëgg dana am man Ceerno lu ma sant danaa ko def benn waykat da koy tagg ba yàgg mu ne ko hadayta xaqaqta saddaqta sharata fa maa fi xubbi ahmadu cheikhi man yudaaniika yaa boole sharia yaa boole aqiqa gaañi bu ñuy wax ku bëgg sëñ Tuubaa mu ne ko yow Ceerno bu la kenn limaale ndax amoo ca nen moom la sëñ Tuubaa bind na ko ayyuhal masbuux bi xubbinaa bu fekkoon cofeel paaka la dañ la cee rend yow Ceerno Ibrahima sëñ Tuubaa sengaloo na ko Tuubaa xoola pësief boobu kër Tuubaa gi sëñ Tuubaa da koo sengaloo borom Daaru am ko ñëw na maam Ceerno ay seng amu ci réew mi amoon na chef de canton nag bu dajji ay dajjit borom Daaru na ko xamoo sëñ Tuubaa xamoo ma sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am te man Ceerno lu ma sant naa ko def li seng di jafe-jafe seng na kër yi ko sëñ Tuubaa di sengaloo ba noppi desal ñaar téeméeri seng juróomi bëri koy pont téeméeri junni ci xaalis ne maa ngi dellu Daaru xar ndigal te Bàmbaa ko yar yor ko li waxti sixaar yi te mës da tàggoog moom waxtil kibal yi loolu mooy melow aw doxiin te mbokkum sëñ bi mu jaay léppam moom Cheikh Ibrahima bu sëñ bi dox mu topp ci ginnaawam nga boobu deram loolu mën nga caa jànge melow Sëriñ Tuubaa ko doxiinam xoola Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan da daan jàpp ci geenu fas wi di daw léegi-léegi nit na ko waa yow kii yéen a bokk nangam mu ne jaral na ma bi sëñ bi mas na ne sëq ci njañ li na ko Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko yàlla jox na ma lépp waaye doo leen sooy maam Cheikh Anta Gaawaan xoolal li mu bokk ak sëriñ bi jógee na fii ci réew mi dem ba Gabon fekk Cheikhul Khadim alalam jëpp mu joxe ko ci yoonu Cheikhul Khadim ba boole am ay dërëm am ay ngërëm ñu di ko wax maam Cheikh borom dërëm ak ngërëm dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk a sanc moom la ko jox may ko taalibiye muy Daaru Salaam moo tax waykat bi ne mbërum sëriñ Tuubaa mu ne su koo daan ma ngay takkee ndombaam papier yi diiwaan loolu mooy maam Cheikh xoola bokkam yi kon xoola melom yi sëriñ Tuubaa moo waxoon ne Ceerno Ibra Faati mooy sama loxo nday joor Cheikh Massamba mooy sama loxo càmmooñ moo dim caat di Cheikh Massamba gisul baayam Cheikh Massamba kon sëñ Tubaay baayam sëñ Tubaay magam sëñ Tubaay sëriñam Cheikh Massamba Cheikh Ibrahima Diop nee na mboolem sang si gaa ñu baax ña Cheikh Massamba leen sut ñi gën a tabe bañ leen di coow ci tabe Cheikh Massamba leen raw faaqal afaadila ahlul juudi wal karami Massamba Mbakke kathirul ilmi wal xikami wala kathirul ilmi wal xikami faaxal afaadila ahlul juudi wal karami nee na gaa yu baaxee sang sa gaa yu tedd ya Cheikh Massamba leen tiim ca kaw Massamba Mbakke kathirul ilmi nee na ku bari xam-xam la wal xikami waaye fatan fatinun labibun xaaxidun yaxidun nadbun karimun ala taati wal xidami
nee na sang ba ku ñaw ka ku yeewu ka borom yitte ju rëy ja nee na kooku mooy Cheikh Massamba Mbacké waaye in kaana asxaru ixbaanil xadimi maa fa inna himmatahu min akbaril himami nee na bu dee moo dim caatit gën a néewi at moo ci gën a rëy yitte borom yitte ju rëy jàngoo daana laa ayba fii siwa taqwal ilaahi wa ixdaamul xadimi bila maydin wala saami nee na bu la doon laaj naan la waaw sëñ Massamba daa am ayib luy ayibam nee na ayibi sëñ Massamba mooy ragal yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nee na bila maydin wala sa am du yokkat du dellu ginnaaw du daw du rëg-rëg yi moom Cheikh Massamba Mbacké waaye dikrul muhayminu fil awqaati daydanuhu wa shukru aadatuhu fil qawli fi tudd yàlla ak fàttali ko rek mooy mbiram ba muy jeexal da caa yàgg ci ne lawlal xadimu imam alxasi xudwatina la kaana afdalu axnaasi kullihimu giñ naa ci yàlla ne bu dul woon ak cheikhul xadim Cheikh Massamba gën ci jamono xool aw doxiinam sëñ Tuba féetale ko xasaa yi di sëñ Tuba nee na xaside yi ñoo dem ca yàlla sakku Cheikh Massamba di leen maas xaside yi ñoo sakku ca sun boroom Cheikh Massamba di leen maas te xaside yi mooy liggéeyu sëriñ Tuba karamati xattu yeddi sama taraanga sama tedd nga sama karama mooy sama mbindum loxo te mbind mi am na dimension boo xam ne diis goo xam ne ku xam booba dayoo da nga xam kon ki koy mas ban wàccuwaay leen ida katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaiku tibaqi sëñ Tuubaa ne bu ma ne sëpp xalima gi di bind aras ki boppam day jayaalu malaaka yëpp naan subhanallah subhanallah ida katabtu ibtasama aljamilu wan qaada fi xidmati tajmilu saa yu may bind rasulullahi day muuñ ba saarar sa di feeñ aras di jaayu ngir mbindam kon koy doy na ida katabtu ihtasama arshul baaqi malaaka sabba ngir mbindam wa sabbahat malaayku tibaq iblis te làqu ci lëndam li mu araf ya di melax buy bind aras day jaayu malaaka yi di sabba iblis di làqutu araf yi di melax matta xaratu aw katabtu ibtasama xayrul wara wa durri xosima saa yu may jàng ba may bind xasiida rasulullah day muñ sama lor day daw man Sëriñ Tuuba xalimaam yooyu muy jël di mbind ni ak doxiin wa mooy bégloo rasulullahi nee na lu ma mas a daj ciy lor doon ko ne nasaraan baa nga ma koy teg bu ma ne sëpp xalima gi kàng ji rasulullahi naan kàng di bég moo may fàtte loroor yi Sëñ Tuubaa ne bu may tagg rasulullahi bu ñu may sotti bi teex du ma ko yëg bu ñu may jam du ma ko yëg bu ñu may boole gaynde du ma ko yëg ndax daa midaadi xada xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aadai ansana bégeel gi may bégeel rasulullahi fàtteloo na ma coono bind yooyee mu ne Cheikh Massamba di maas loolu moo tax nee na woon Cheikh Massamba rasulullahi ne feeg yaa ngi koy maas di ko bind di ko jàngalu doo am gàcceeg adduna doo am gàcceeg alaxira loolu ko Cheikhul Khadim waxoon Cheikh Massamba joxe léppam ba joxe bakkanam jël bakkanam joxe Cheikh Mouhamadul Moustapha na ko wéyalal sa liggéey bàyyi ma demal la moo tax Cheikh Moustapha nee na keroog bi mu ko taxawoo bu ëllëgee yowmal qiyaam sëñ Tuubaa dana teew rasulullahi teew ma seere bàyyi Cheikh Massamba ne murid sadiq la maa koy seere ca kanam sëriñ Tuubaa ëllëg loolu Cheikh Moustapha al Karim ma joxe dundam xoola yooyu mel ab doxiin loolu mooy pas-pasu mag ña mooy seen yitte ju rëy ja mooy doxiin wu sell wañ am mag ña dañoo dëggu mag ña dañoo dëggal mag ña dañoo sàmm mag ña dañoo wér koo ca tànn ci ñoom mu sàmm joxal baa mu dellu moo tax seen bunte seen diggante sëñ Tuubaa yépp ubbeeku melo yéen yi wut dara du ca dellu ginnaaw la ñuy sàkku loola la ñuy am moo tax ku ne dégg na ngërëm ba tey jasaaka yaa xil ibrahima mawlaaka xayral jasa wal muna daarayka awlaak faalam bi annaka indi duuridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa uxraak faalam bi annaka indi yow ay waay Ibrahima Sarr Njaañ xamal ne man Ahmadou Bamba gërëm naa la ba faw te duma la ŋàññeeti mukk yow Ibrahima Sarr Njaañ la gën a yéeme nag mooy tarjumaani xaside gii moo gën a yéeme tarjumaani xaside gii gën a yéeme sëñ Tuubaa da ko jàpp ilal xel alwafi maa ngi ko jëme ci sama xarit
alwafi adaki ku yeewu ku ñaw Ibrahima al Ansari bakkal ko boppam moom Cheikh Ibrahima Sarr ci aw melo mu bokk ci tawfiixam moo jëkkee tudde Serigne Touba doom muy Baye Serigne Sarr jazak loolu aw doxiin la aw melo la aw jëfiin la ci doxiin gi ñuy dox seen diggante ak seen borom ak la ñuy sàkku seen diggante ak Serigne Touba te bokk na ci li ko génne adduna nii Cheikh Massamba Mbacké la def ci njëreem la def moo jox bu ak dundam Serigne Touba moom Cheikh Ibrahima Sarr njëriñ sax ay mbir yu bëri bëri moo tax mu joxe boppam ci njëreem. moo tax keroog bi mu génnee adduna sëñ bi santaane ñu indi ko denc ko ba noppi sëñ bi dajale taalibe yi ak ñoom ñëpp na leen ku ci man bayit yi ma defoon ci Ibrahima Sarr dénkaan ba bàyyi Serigne Sarr mii moo ne ko mën naa ko mu ne ko bismillah ba mu koy jàng ba ci fànn benn andi suuri ren sëñ Tuubaa ne ko suuri ren jëmm la maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ dem na ba ñëw dellu si ku fi nekk mu nekkal ko fi ba ko yuyoo Sarr jeex mu door a dem àjjana xoolal yooyu kàngam li ci Serigne Touba defar te ñooña boole woon nañ bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati ak murid du lu ñuy tattale gis nga fi ne jamono dafa naqaree waxtaane léegi xëy na loo wax ñu ne sëñ diw lay wax te fekk baaxu sëñ Tuubaa gi moom saa yoo ko tuddee rek am koo touché xam nga sëñ Tuubaa moom li mu am da ko doon jox gaañ sëñ Tuubaa maanaam nuxul mag ñi mais gaañ ñi nag liñ bëgg pàkk buñ jëndagut kenn tàmbali goo ko tabax lañ bëgg ngay fay lu yaas bi yow loolu lañ bëgg nag loolu lañ bëgg sëñ bi nag teew mu teew lay def jooni jooni waaw muy dal rek da ngay ñëw def am gaañ ñi dañuy bëgg pàkk boo xam ne jotagun ci yow ngay joxee lu yaas bi te boo nee gisuma pàkk bi ñu ne la doo murit gëmoo sëñ bi amoo pës yëpp yow dégg nga saw doxin baaxul waaye nag boo dutu murit moom it ndax mat na sëriñ nag ndax teenee bu jëndagul moom ku ko bëgg a tàmbali fay lu yaas dana métti location yi kay dañuy bàyyi ba kuule ba tàmbali la ci finition yi ñu ñëw bindu loolu la sëñ bi defal mag ñi pas-pas bu dëgër booboo leen mayoon lu ñu doon wut di jot ci mag ñi mësuñu sikk xoolal sëñ ma Paate Amar sëñ mag ñi li tax amuñu sëñ Paate Amar sëñ Tuubaa daa toog mu ne Paate Amar bi de wàllu yu la sëñ Paate Amar dañ ñokket feramtulaay jaww ji na ko ma wormaale ko kàddu gi nga wax gis naa fu sëñ Tuubaa bind na kataballahu tabaraka wa taala anna Paate Amar jaalahu la min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun nee na ñu du tiit yowmal xiyaam duñ jàq ca la Paate Amar bokk sëñ Tuubaa mas naa toog Cheikh Ibrahima Fall toog sëñ Paate Amar toog sëñ Tuubaa xel kaasu ataaye jox ko Cheikh Ibrahima Fall na ko bismillah rasulullah la ko jox mu na ko jox ko Paate Amar mi mbokkam ba mu defaree ñooñu ñëpp nag ba noppi dagg baat gi mooy fekk ku dul julli du woor natul asaka ajut màkk mu def ko muy babul muridin ni Cheikh Ibrahima Fall melaw wure yu ko yàlla jagleel ak doxiin maam Samba Jaara lu mu wax Cheikh Ibra raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempe mu raw yaaram bi naam Fall inna shuyuxa wa atbaa shuyuxi maa ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall moo tax daana wax ne ni ma waa barsàq xamee bu ma ni waa adduna xamee woon lu waay liggéey jox ma loolu la Cheikh Ibrahima Fall daan wax ni ma waa barsàq xamee bu ma ni waa adduna xamee woon lu waay liggéey jox ma moo tax maawla ay ne nee na man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi alkamal in lam yatub bi dil jalal yara adaban qad nakar nee na ku sikk sàkk yoonu Cheikh Ibrahima sikk sàkk aw doxiinam nee na boo ko tuwul faaw ñu mbugal la ndax tariquhu xayru turuq salikahu kafal xaraq gadan yakunu kal baraq indi dihami fil ashar nee na yoon yi jëm ci yàlla yëpp yoonu Cheikh Ibrahima Fall ci gën nee na saa yoo sooboo doona Baye Fall li ngay jëkk am mooy mucc nga ci sawara salikuhu kafal xaraq boo doonee Baye Fall doo lakk waaye gadan yakunu kal baraq yowmal xiyaam bu ñuy jéggi siraat ba mu amaam ba tees ba xat nee na Baye Fall buy jéggi day mel ni melax gadan yakunu kal baraq indi dihami fil ashar xoola ki baddi loola may mela woowu Cheikh Ibrahima Fall babul muridina ca woon yoon la jaar sikrul ilahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibrahima Fall tudd yàlla ci la jaar ak liggéeyal Cheikhul Khadim ci la Cheikh Ibrahima Fall jaar ba bëtt jàll dajale maqaama uqiita asma wisaamin baata yurshiduhu ahlul hidayati fi sawmin wa fi sahari waaye kat ba nee na ko dañ laa tapal garaatu amoo morom ñu la ko tapal mooy way julli yeeg way woole ñu dàq julli dàq woor ñoo ne Cheikh Ibrahima Fall amoo morom mësta wax sëñ Tuubaa déet sëñ Tuubaa nee na Ibra Fall li ko taxaraw déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp ma sa tudd sëñ Tuubaa te jàpput
waggar sëñ bi waggar ñooñ sëñ bi léppam aw yoon aku doxinu sell. kon mbokk yi bu ñu xoolee pas-pasu mag ñi dañuy xam ne soppi ko am na. mag ñi bu ñu xoolee seen pas-pas xool seen yitte xool seen doxiin waaye ku def na mag ña def am la mag ña am waaye ku ko deful it boo ko bëggee doo ko am. sëñ Tuubaa moom démocrate la du parparloo du def taasub. sëñ Mahmoudan Jobbe mi sëñ bi mas na ko téyel boppam laaj ko alxuraan foo toll mu tari ba yeggal sëñ bi ne ko Mahmoudan sama doom nga ku def ni yow di sama doom. sëñ bi daana ko teg ci lal bi ci njëriñ ne ci néeg bi di bind ku miin sëñ Tuubaa la te jaxasoo moom moo tax ñëpp a ko waggaroon. loolu mooy jëf pas-pas yooyu nag moo soppi ko léegi mooy yi ci tàbbi ca bokku ci jàpp nañ ne ak murit wala yoon wi ak dóor la ak i pexe léegi ko xoolal sëñ bi li xew léegi xoolal li xew léegi fooy séentu baax boo demee fekk fa lu lëj ku la war a woon yàlla gën laa bëgg àdduna mooy def weerante bi yàqantey der alisante ku génn def audio wax ku la neex xas ku la neex wax lu ñaaw ku la neex te àdduna ak alal rek waral ko. mag ñi nag meluñu woon noonu dañoo gore woon dañoo sàmm woon dañoo baaxoon dañoo juboon dañoo ragaloon yàlla dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa mag ñi daawuñu fëgg loo wax ñu ne Sëriñ Tuubaa la mag ñi Sëriñ Tuubaa rek lañ daan wone fi ne bari nañu dañoo ngi wut a wax li ma yor Sëriñ Tuubaa joxuma ko waaye boo tuddee Sëriñ Tuubaa ni seen xol yi mele buñ ko waaye xam na ne buñ ko waxee torox ndax kon ñëpp baleen te billaahi kenn yorul dara kenn mënul dara kenn deful dara lu waay yor ahmadoo ku ngemee rek defal déclaration su suba na bu ma kenn joxat dara ngir sëñ bi poor ba sax yanu ji saako du la doy ndax du la yem foo koy waxee nga du xam léegi nag fi ne ku ne man ngaa wax war ngaa wax li la sëñ bi defal mais loo defal sëñ bi mënoo ko wax fi ne sëñ bi ma nangam la ngay dégg waaye maa sëñ bi maa loo ko defal. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag nee na woon koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam la nga koy sante mooy sa ci bëggam loolu ñu Cheikh Abdou Lahad jàngal. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na koo xam ne loo yëkkati di ko sante loola di yëfam la nga koy sante mooy sa ci bëggam. jamono bi pëccaxoo na léegi fu ne waay ñoddi ko fa fu ne waay xëcc fa ceex gi na gàññ ci adduna bi te xamuñu lan moo di ceex fi ne boo amee xéewal sax am kër gu baax nii amu woto gaa yi tam laan yow de seex nga loolu léegi boo seexee kon yow footballkat yi jël médaille d'or médaille d'argent ak footballkat yi doon ñu gën a fort ci adduna te yor ay immeuble ñenn ñi mën a am ay jet privé kon ñoom xanaa double seex lañ gaa yi kat foofu lañ ko def sëñ Ousseynou mais fi ñu toll nii li muy sonn ci xasi di bu la romboon fii léegi yor oto bu bees taq defar kër gu baax nga tàmbali sa waaye de seex na kon ku am matériel seex matériel mooy seex taraa ngay xasida ji bu la nuy sax bu la nit nuyoo nga dégg ñu ne diw lay seexlu seex lu amul seex a am parce que seex lu ay moyen na koy def ay moyen mooy lan am ngërëmul yàlla koo gërëm mu mucc seex yii mag ñi ay nommé dañ leen ko gratté woon Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye Cheikh Massamba Diop Sam ñooñu Cheikh Darou Assane Ndiaye yooyu maqaamam mooy maqaamam seex waaye dajalee gone ki jigéen ak i caaxaan na ci po ba noppi ñu naan diw mooy seex nangam ku la dàq fo léegi ñëpp ngeme mbooloo fu ne waaye di fa xëcc te léegi nga bëgg a kaas foo xam ne lii nga bata gën a kaas ngi ne fang yu baree nga am ci yoon wi di am ruur yu ci tàbb yi ci bokkul yoo xam ne amutoon jamono ma ne la ku mas a gis soxna May Moona bintul Xadim góor di ko nuyoo karaamal soxna May da nga daan sukk rek soxna Moomi ko gën a sell soxna Fat Jaw nag nga muy taawub sëñ Tuubaa nga xam sëñ Tuubaa ne na murid saadix la xoola ñooñu niñ sàmmoo woon niñ mel mais mel nu la neex incarné wu ñu bàyyi yoon yu ubbeeku fu neex waaye ña la ko war a sakkal ñoo lay ubbil buntu ak di la defal promotion nga alal rek te bu mu Gana Messere waxee nga ne ford naan sa waaye léegi daa yëg bopp daam te yow li Gana défendre doo ko défendre loo dara tey jii am na ñoo xam ne ku ñëwoon na leen nan la jox million wala milliard wala xaalis bu dul jeex ngeme ngaa wor sëñ Tuuba
lu jar loolu ci àdduna sëñ Tuubaa kenn mënu koo gàkkal kenn mënu koo taachal lu waay def sa bopp. nee na woon sëñ Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom war na ma sama ëllëgi jamono war na ma la ma yàq war na ma la koy yàq jox na ma la koy fekk ba fekk naa ko. fi ne nit a fiy jéem a defaroo ba defaru baa ngi fiy jéem a yàq ba yàqu waaye kenn mënta yàqal Sëriñ Tuubaa. ruur yi nga gis yëpp lee ñu dee ba jeex jóg fi baa ñu wopp duutuñu jóg baa ñu leen toppoon tàyyi ba waaye duñ am ndam mukk. mënuñoo fexe lijjantee démerde ne ci pexe ak ku la mën a ngemb ak loo mën a rëy rëyum xel mënoo fexe ba liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi tege ci say loxo te jaaroo ci yoon wi nga war a jaar. buñ jàpp ne loo Sëriñ Tuubaa jàngaloon nañu ne mënoo fexe ba gis aw doxiin te jaxasoo gi bari na léegi ci àdduna bi jaxasoo gi bari na léegi ci yoon wi lu neex nit def lu neex nit wax tax na sax nit ñi di pëccoxo fi ne alal tax na nit xeeb mbokkam tax na koo war a bokkal ab sag nga sag gi sagam di ko xas ngir alal waral na ko. xoola image yoonu murit léegi ni mel sa Sëñ Tuubaa kenn ku ko yëpp amul sëñ Bay Jaxate nee na moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëti te doy sëriñ sëpp ak yëfiri kenn yëbu ko. sëñ Muntaxaa nee na Sëñ Tuubaa ab yonent yëbu ko malaaka yëbu ko ab yonent yëbu ko malaaka yëbu ko. xoola njabootu Sëriñ Tuubaa gi ni mel xoola Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw foo jekk bëgg faa def station wala nga mënoon faa def ab lu la neex alal di fa génn mu jox ko yàlla te bindul kenn ab leetar sa kuul ci kenn edd fenn fu nekk béréb boo xam ne ay milliards lay mën a jar suñ Cheikh def ko juma ba nopp boole kook man xoola keroog bi Sëñ Muntaxaa li ñëw fi moom yar beeg teggi neeg banku gi ak doxinu sell woowu xoola yooyu gars yi niñ mel ku jóg am yi tey daw jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa bari na ñuy coow ci yoon naan seex mbaar mu yegg mosuñu ko defal Sëñ Tuubaa am mbaar te duñ siyaare ji kenn du fi toogal Sëñ Tuubaa ba ñëw jaayante seen bopp ci lañ ne ak dajalew ko nekk jigéen di lijjantiku te ruur mu bon ma ca suufa ko raw dañ maa wax rek di tàbbi ci biir te bokku ci de te man moom Sëñ Tuubaa moom nee naa damaa bëgg ñu xam ne ku ma ci ngi mooy wuta face à face amut ndax man dee ci moo ma dàqal sax dund ci barke Xaadimu Rasuul ndax man Sëñ Tuubaa wàccoo naa ak man pare naa ak man Sëñ Tuubaa wàccoo naa Gana Messere pare na bu ma demoon ba yowmal xiyaam mu ne ma Gana mottu sawara ma dem dugg te xam te gore te am njom te xam ne moom wàccoo naa ak man damay dem rek dugg sawara wàccoo na mag Seexul Xadiim man waa ko dugg sawara rek ma war kon ku bëgg a jëm ci moom ak jàpp ne lenn la ñun bu ne yàgg yiral di seetaan du nuy gor du nuy gor de bu loolu amee ñu seetaan lu ñuy gor waaye lu neex nit def lu neex nit wax bu sëñ bi waxee ñu teg leneen bu sëñ bi jëfee ñu indi leneen mbokk yi loolu du ngor Sëñ Tuubaa moo yenu coono bi bàyyee nu naflaay bi coono bépp Sëñ Tuubaa ko gàddu ba nopp bàyyee nu naflaay bi waaye alal tax na lu ne xew fi ne tey loo mën a def ci yoon wi te yor dara ñu mën laa supporter am na ci ñu ne ci yoon wi ñoo xam ne loolu doo nga seen yitte ñoo raw courtier pexe moo bëgg par ko sottal ko ci sëñ bi boo yoree tuut ñu nangu ku leen mënta defal loolu nag enragé woo leen yooyu tabbi léegi defe nañ ne loo bëgg da ngay dégg sax ko naan non garaaw loo bëgg sëñ bi moom yoral xaalis rek waxoo dëgg mënoo cee jot xanaa neel nañ lekk sa xaalis waaye sëñ bi kenn mënu koo jënd kee fa Poroxaan di Cheikh Mouhamadul Muntaxa def na déclaration bu leer ku dem ma dem ku demul ma dem ku dem ma dem ku demul ma dem damay maslaa rek waaye tëluma leen sëñ Muntaxa wax na ci làmmiñam ne ñi jub laay waxal waaye ñi jub laay waxal waaye ñi dëng damay jëflante ak ñoom ñi jub te sëñ Muntaxa kat ku goree di dong mooy ñàkk ne ci taalibe sëñ Muntaxa raamal na ku ne raamal Sëriñ Saaliw doy loo ko ay waay ku taxaw jullee sëñ Saaliw amoo morom de sëñ Muntaxa dem ba tudde la sëñ Murtada Cheikhul Khadim dem ba tudde la doom yow amuloo morom dem takk ndiggam Alaaji Baara taxaw mu woon ko ne ko noo ngi jaayante bu ma saa toog ci kanam Cheikh Sidi Muxtaar da ngay jàpp ne kii sax du ak ku sant Mbàkke ba tey yëf yëpp tege ci moom defe naa wor mënta weesu sëñ Muntaxa di digle kenn di sikk
bu amoon jom danaa nangu tëdd waaye wër te digle kenn di ca sekki sak ndax kat kon fayu ñu naar ba xoromam sëñ Muntaxa daa toppee ba xëy ñu di ko topp daa toppee bañ xëy di ko topp ay guddeem sëñ bi ay bëccëgam sëñ bi ay waxtoom sëñ bi léppam sëñ bi te raw gaa ñi bari leen xëpp leen xam-xam wan leen pësiyëf wax na ci làmmiñu boppam ne sama njaboot gii sax damay xool ci ñoom jëmmi sëñ Tuuba moom Cheikh Muntaxa kon bokk yi yoon wi nañ bàyyi xel lu mel noonu ndax sëñ bi loolu la ñuy dimbalee moo nuy jariñ ñu ngoo liggéey ñu ngoo jaamu yàlla fexe ba suñu taalibe wóor te kenn ku ne fa nga bokk nga jàpp ko te xam ko te waggar ko te sàmm ko boo ko defee la ngay wut da nga ko am tey da nga ko wut ëllëg dégg nga damay wax ne man nag porté naa ci di wax loolu ndax bëgg naa sëñ Tuubaa ni ko ñëpp bëggee njabootu sëñ Tuubaa gi sama bakkan laa ciy teg waxtu wu ne ci ku leen laal ma taxaw mais bu ñu waree wax dañuy wax it nag yi ci bëgg a ruur te bokkuñ yi faaw ñu di ko danoncé di ko wax lu muy wàññi doo daan yi kay boo jagsee faaw nga teg sa tànk ak rujeer yi mais boo commencé la yàq sa wata li ci bokkul te di ci tabbi dañ ko war a wax ak fu ne la mën a bàyyikoo nag fu ne la mën a bàyyikoo laa yanaalu ahdi zalimin mbir la kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla sunu borom kàttanal leen dëgëral leen ba ngeen yàgg taxawal bis bi ni ngeen ko bëggee yëpp ngeen di ko ni defee sëñ Modou sant nañ baax yàlla na sunu borom sotti ay xéewal ak i tiyaaba sëñ góor a ci dëkk bi noo ngi leen di sant bu baax yàlla na yàlla doon tawféex yi jërë ngeen jëf sëñ Ousseynou bég nañu lool noo ngi bàyyi xel bis bi incha allah yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm sëñ Khadim andi publicité bi ñoo ngi leen di bàyyil xel la 27 mars incha allah moom fii ci mbarom la sëñ Khadim la 27 incha allah la 27 am na bis bu war a amaat bu tudd la set ca jëleeru Silla incha allah noo ngi leen koy yëgal sëñ Galas noo ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf sëñ Fallou jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu